هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله maa ngi leen di nuyu nuyub lislaam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ndokkeel organisateurs yi ci tàntal yonent bi waaye tàntalee ko ci buntab Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waaye laytaayalee ko waxtaanu faydu waaye it ma ndokkeel leen ci bés bi ngeen ko def muy le 13. loolu ku xam dara da nga xam ne gàmmu gi yàllaa ko moomal boppam ndax ahadun mooy 13 wala boog Cheikh Ibrahima Niass ko moom ndax Baye mooy 13 kon làmbatu leen dat bi xaw ma lu leen jox dat bi waaye tawfiq la min allahi kon guddi gi guddik yàlla kab yónnantam la Cheikh na Ahmed Tidiane ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu maa ngi ndokkeel képp ku fi ñëw di ndokkeel Oustaz Ahmad Ba ci waxtaanam ci faydu li ci nekk mooy dafa waroon a teel a ñëw mu mën a jël waxtu wu gudd waxtaan ci faydu bi lu gudd ànd ak ne luñ dud waxtaan bam jeex lu ca waaye am doy na waaye nag dama bëgg nit ñi xam ne waxtaanee faydu waxtaani jamono la parce que al insaanu aduwu ma jahila doomu aadama lum réere rek noonoo ko te Cheikh Ibrahima Niass ndeysaan daagu na fi ba jëmmi zahiram dem ñi ko réere ci réew mi ëpp fuuf ñi gindeeku ci moom waaye bi mu demee taxut mu dem dañut di gindee waaye ba tey dañut ñi ko réere di fi nekk loolu moo waral yéen aarif yi léeg-léeg ngeen dégg lu ngeen mënta dékku mais bu la yàlla mayee lum xañ keneen kooka di wax waxi kuy nelaw yow mi yeew bul ko sikk bu yeew woon du wax jooja kon ku tuuti lu rëy ne leen ko sa bët a ndaw waaye ñi seen bët rëy lu rëy li buñ ko gisee mu rëy loolu moo tax waxtaani jamono la pour ñu dund ci faydu lii ngeen tànt def ko mu ñeel yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit a nga koy tànt def ci xaalis bu ëpp bi ngeen def pour weddi gàmmo parce que amuñ cër ci yonent bi foog nañ ne nit ku ordinaire la daf fi jaar alquran wàcc ci moom rek jeex na jàll na amatul benn jeexital buy dem moo na ñooñu ñëpp ku ciy julli buy def tashahud mi ngi def ak moom kaaful xitaab boo xam ne dafa jàkkaarloog yonent bi nem ko asalaamu alayka te kaaf boobu ñi jàng arab yëpp xam nañ ne boo koy utiliser da nga koy wax ak koo jàkkaarloot waaye jàkkaarloom gu ëmb gi gu ëpp gi nga xam ne dafa far ëmb li jàkkaarloog moom looloo tax ñu bëri réer ci mais ku bàyyi jàpp ci sa loxo bu la ommatee ba nga gindeeku ci yonantu bi doo xam sax ne mi ngi toog ak yow waaye da ngay xam ne yaa ngi ci biiram foofa nag soo fa tolloo doo wax juñ lay sikkee menn mag dafa nekk ci fanaawu doomam ñëw ne ko bàyyi da ngay caaxaan mu dellu siyaat ci baxaawu rongoñ yi di toq doom ji di ko attaqué mu ne ko doom maa ngi lay jéggal te di la ñaanal yàlla li nga réere su ma ko réere woon li ngay wax laay wax li ma xam soo ko xamoon fi ma toll ngay ñëw waaye yàlla na la yàlla jubal te yàlla na ma yàlla saxal ci li ma nekk loola moo war a nekk lisaanu xaal ñeel bépp aarif billahi am na ñoo xam ne duñ leen dégg ba bés penc xam nga li ko waral mooy ñoom dégg ak nopp lañ yore te dégg ak nopp dafa jege léeg-léeg nit dend ak yow naan la diw ka ca sa gannaaw ñëw ne la uyul ki lay oo nga door a dégg parce que sa nopp sa déggi nopp gi dafa gàtt lool waaye dégg ak baatin ku ko am da nga dégg ba dégg loo xam ne waxaguñ ko mooy la magam ja waxoon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu muy balaaj mot Zeynabu Niass doon borom xam-xam magee Cheikh Ibrahima Niass fukki at yaroo ci keppaar ak Maam Alaaji Abdoulaye yàlla may ko mu dégg arab ba nga xam ne arab bu ñuul buy dox la jàng na téere sufiyanke yépp gis na ay tur yoo xam ne ay nit man wax nañ ne mën naa yeggale ci yàlla mu jël di ca sóob ay nit comme sóob ba sa bopp nambax rek duñ am fuñ la ko bënnalee te bopp bi foog ñu bënn ko pour njariñ li tuuru ci biti mu dem ba mu yàgg mu xam ne du noonu nag
mu daal di waaxu rek war fas wa daal di rëppatal ñëw Medina daal di ci peelu waaxu dugg ci néeg rakk ji daal di fëgg ngeen baal ma baat bi may utiliser rakkam la waaye bu ñu ko gàmmu gi mayee dana xam ne mooy rakkam waaye mooy baayam mu waaxu yegg si ne ko li ngay séddale ci laa jël si mu ne ko marhaban bil axil karimi mu ne ko ñes jël siwuma lii ñuul ci kayit li ci diggante mbind yi teñ war koo jàng looloo ma tax a ñëw bàyyi xam ne kon ñëwut ngir ziyaare dellu waaye dafa ñëw ngir doon si taalibe ni ñëpp doyee taalibe dafa ñëw pour ñaari bëti oomam dal ci suuf si mu sëgal jëm sëkkal kooku pour mu gindeeku mu sóob ko bi ñuy julli jeex tusbaar moog moom fekk wàccee nañ ko ci pays yàlla bi ba commencé dox ak moom ci melokaan yi bi ñuy julli jeex tàkkusaan mi ngi ci sirru ziyaara bi muy ñibbi yóbbaale na lijaasaam loolu ku am mbir ci mbir yaa ko man waaye kon xam ne dafay jaar ci sa loxo jàll da ngay sóob borom rek bàyyi ko muy dem bu laajee nga firil ko léeg-léeg nga ne ko yaa ngi fi ba léegi mu ne la waaw du dégg mukk langage bi ngay wax ak moom léeg-léeg nga nangu kurus gi bàyyi ko mu ne kon sëriñ bi lu ma doon doyee ci kurus dootoo ko faale muy dem ak ñëw ba gisatul boppam te ku réere sa bopp yegg ca fa nga doon mbokk yi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngeen tàntal mooy gën ji mbindeef moo tax ki ko bind dëpp taggaat ko ne wa innaka la ala xuluqin azimin yow yaay aji rafet jikko mais ma ne yàlla taggut yonent bi boppam la tagg su ma jëloon kayit jël bind baa bind siin bind waaw bind daal daal di xoolaat ko ba mu yàgg ma ne ndaw mbind mu rafet damaa wax déggee ngeen ci ne damaa wax ne bàyyi tuutee mën a bind kon yàlla it su defaree balim defar rafet mu monteel ko jikko yu jógee ca moom kooka yore melokaan wi ku dut yàlla naw ko yàlla xam ne moom rek a man loolu mooy li ngeen gis mbëri làmb yi di def nii yàlla itam ba muy tagg yonent bi dafa dékku kenn mënta def li ma def loolu rek la doon wax mu waxaat ko ne ko yow doo wax ci sa coobare bakkan mooy kan mooy ki ñuy jullee ka sëlmal ci moom te Cheikh Ibrahima ba mu koy tagg mu ne ko inna xatmal anbiyaa yi faaqa arsal anbiyaa yi yow mi clôturé buntab nubuwatu nga xam ne soo wàccee yónnantu dootu ñëw yow yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kawee nga yónnantu yépp ci yaawu nidaay bi yaa yi nga xam ne yàlla nga koy ooyee yeneen yónnantu ci alquran te duñ dégg mukk yaa muhammad loola nga rawee yeneen yónnantu yi ndax ñoom dañ leen a sàllalu te yow sàllalu wuñ la mbokk yi li gënoon a neex mooy waxtaan ci yónnantu bi pare ci peelu ci bàyyi mooy logique bi mais léegi-léegi nag dañ koy jàllar bi boo ko jàllar bee da ngay yee ñi doon nelaw jox leen nachat avant ñuy ñëw ci yónnantu bi xam nga ci yoon aya arif boo leen dajalee dugg ak ñoom ci faydu boo dëppaatee ñëw ak ñoom ci siira yónnantu bi rek ñu commencé nelaw parce que da nga leen a indil cere juñ sotti taalaale bañ tegal leen ko nga daal di koy jël yóbbu indil leen soq appétit yi day daal di coupé parce que ñi ngi commencé di dawal ci seen xaatir kañ la soq bii di doon cere ba taalaale di yéeg ci kawam te loola rek a ko ñor nag moo tax ñu njëkkee ñun faydu bi nga xam ne mooy cere jiñ sotti taalaale bi bëgg a dëppaat ci siire bi day métti mais nag nuñ koy defee dañuy jël nag yoon Cheikh Ibrahima Niass ni mu doon jàngalee boppam jëmmi tayam ji ni muy jàngalee jëmmi démmam ji moo tax mu ne Muhammadu nga ne ko mooy kan mu ne la mooy Abdullahi jaami yàlla bi nga ne ko ba tey dégguma mu ne la mooy Sayyidul Xalqi kon moom jaam la mais en même temps sang la jaam la ci kan sang la ci kan kon en quelque sorte soo waxee ne yónnantu bi mooy dàtti garab wax nga dëgg parce que ren a indi dàtt bi mais li ci kaw dàtt bi yépp dàtt ko indi kon su fekkee ne renay maam dàtt di ndey yi ci des ñooy sët yi wala du noonu ñooy doom ya ñooy sët yi du loolu valable na loolu rek la bàyyi bëgg a wane ci bayti bi mu ne ko yow la yàlla meññi waaye lu dul yow yaa ko meññi muhammadun abdullahi yow yaay jaamab yàlla bi pay ba yow la génnee
yow pay ba yow rek ko sañ a def sang waaye nag ku dut yow bu ñëwatee rek yaay doon sang ci moom kon lu dut yow yaa ko meññi mu daal di ko cay tegal ne ko fal aba u turran lil amini banuunu bépp mbindeef ñeel la yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek doom la bàyyi graw day poser ay équation yoo xam ne kum parewut ci yow mënoo résoudre boobu problème xam nga su la siira di jàngal dañ lay wax ne la mi ngi jógee ci Amina ak Abdullahi ñooña jógee ca ba ca Adama bàyyi ne ko kudut yow yaay baayam fal abaa turran lil amini turran sans exception lil amini ñeel yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam banuunu ay doom rek lañ doon meññetam rek lañ doon ñu ne ko ba tey xamaguñ kan la bàyyi mu ne mooy shafiul wara doom aadama yi yowmal qiyaama buñ taxawee moom rek la ñuy yaakaar ci ramm moo na Moussa dana yegg si doon yónnant xeetam wa ko toppoon yaakaar ko lool bu ñu waxoo mu ne leen man damaa rayoon nit loolu laa tal de dimbale leen ma bu yonent yàlla Ibrahima jógee gaa yi ne kon ñun am nañ ku ñu ramm bu ñu waxoo ñëw fekk ko moom mi ngi koy wut si ci yónnant bi mu naan leen man damaa naroon aw nar maa càttoon sanam yépp ñu daanu ma wékk sémmiñ wa ca yàlla ja gën a mag ñu ñëw ma ne leen seen yàlla ji moo rey yàlla yu ndaw yi boobu problème teqalikoo guma ak moom Isa ñëw gaa yi ne waajaa ngi ñun kii lañ jàpp ne mooy doomi yàlla kon moo fi dàq ramm mu ne leen li ngeen ma toppoon di ma askan doomi yàlla problème boobu ngeen laxas ci sama tànk yi xaar leen ba ma làqar ci ko door a ñëw kii ramm ñépp bu jógee pays baa koy waxal boppam ne ko yow yaa taxawaayu ku la neex rammal loolaa tax Cheikh Ibrahima mu ne bu ne na saxaabaam yi dugg man bàyyi maay njëkk a ñëw taxaw mu ne waaye du ma fa jógee lu dul ñi àndoon ak man dañoo dugg ba pare ma door a dugg xoolal yërmandeem fi mu toll Cheikh Ibrahima Niass du bàyyi ki ko jàpp mukk samedi bii passé ba ca gannaaw damay gàmmu fii Tiwaawoon Pël benn góor gu am 133 ans ñëw fa 133 ans mu ne bàyyam a ngi dund góor googu nag mooy wax ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne maa ngi bégal bépp taalibe Baay di la wax ne xaw ma luy sa problème waaye dem safara moom génnee ci sa xel bokkoo ci moo nettali ci làmmiñam ne na tasee na ak Baay du sénégalais nag moom malien la ne na tasee na ak Baay ci ay réew ci Afrique mais mu ne ci Baay rek la mos a gis mu ne duut lum dégg parce que bu doon dégg du ko gëm Baay rek la mos a gis place boo xam ne nit ñaa ngi ziyaare Baay place bi xat fukki néeg yuñ aménagé néeg boo dugg boo nuyoo Baay nga fa nuyu ma ne ko maa ngi lay génneel ci yàlla Baay gën naa taweeku loolu Baay gën a taweeku loolu parce que réew mooma bañ fa nekkee nekk ak Baay foo demoon nit boo amee basira yaa ngi nekk ak Baay kon ki nekk fu nekk gis ko ci fukki néeg du dara mu ne la yàllaa ko dimbale yàllaa ko jubal te ci njubam gi nag ku jub ci nga jubee yàllaa ko sellal yàllaa ko yónni ñeel mbindeef yépp te it amul benn nit buñ koy dendaleet natt la ngay nekk nattaango yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn fooree loolu yàllaa ko tànn yàllaa ko sellal te ci sellam gi lu sell ca nga sellee bàyyi wax loolu yàllaa ko màggal ci bési juddoom moo ko màggal ci waxtu sosoom moo ko màggalit ca waxtu wam koy yéegalee muy dellu ca jëmmam ja ndem jóge woon na fa yàllaa ko yónni mu ñeel mbindeef yépp mu kaste leetaram bi leetaram yi ndaw lu kowe te ndaw lu riche wala lu cher mooy ki njëkk a def menteng ca jëmmi dajaloo mooy seetub yàlla bi mooy ki dajale tur yaak melo ya ak lépp loo xam ne war naa ñëw si moom mooy cële wi mooy leer gi jógee ci yàlla yàlla wàccee ci moom leer ngir mu leeralal mbindeef yi ñi gëm
ñi gëmut ñàkk a gëm ñi ngi sant yàlla ci suñ gëm gi. maa ngi ñaanal ngërmande yàlla ku làq ngërmandeel yàlla ba pare muy ki waxoon ne sama ñaari ndëgguy tànk teg naa ko ci loosi wàlluy yàlla bu mënti doon fa yàlla bindee aadama ba baa muy taxañee suufam si. di ñaanal ngërmande ki ko làq muy seen xalifa ñoom ñaar ci kaw ñi xam dëgg moom mi nga xam ne weeru yonent bi su terwaan dafay ndokkeel boppam ne maa ngi ndokkeel Ibrahima ndax weeram fenk na moom mi waxoon ne appareil dëgg su amoon soo ma photo soo sottee carte bi yonent bi ngay gis ñes appareil dëgg am na te ñun ñi ngi tiire ñi ngi sotti moo tax it ñi ngi sant yàlla bi nga xamee ne yonent bi rek la ñuy gis mais appareil boobu duut appareil boo xam ne da ngay dem ca marché ba jënd ko waaye da ngay dem ca cheikhu murabbi ba sukkal ko mu ne la sa azkar yu njëkk yi téel waaye sa azkar yu mujj yi yokk ko ci dafay dëgëral yu njëkk yi waaye du ko folli président loolu may la gaa yi di léeb ne yónnantu bi ba mu dajeeg yónnantu yépp ca baytul muqaddis di leen jiite ñu ne ñaari rakka la leen jiite benn rakka bi mooy li la fi sharia ak tariqa tegaloon loolu mooy azkar yu njëkk ya yu mujj yi mooy azkar yi la cheikhu murabbi bi jox pour nga lentloo ko sa borom pour dem ci jëmm ja ñaari rakka yaa ngoo kët baytul muqaddis du fenn lu dul sa kër muqaddam bi nga xam ne moo lay tarbiya sa wasila bi lay tarbiya baytul muqaddis sa ngoog ñi Cheikh Ibrahima Niass jaarale foofu ñëpp xam nañ ne buntu baa ngoog alburaax mi ngay war musta teqali koog yow mooy xel mi ngay def ñonkoos ci kawam muy xotti juróom-ñaari asamaan yi muy juróom-ñaari xijaab yi foog nga fàtte sa ndey foog nga fàtte sa baay foog nga fàtte sa alal foog nga fàtte sa kër foog nga fàtte sa bopp boo demee ba ci juróom-ñaareel ba nag xel mi ne man mënatumaa dem parce que féeg yaa ngi ànd ak moom doo yegg ca pay ba ndax doo fàtte sa bopp te ku fàttewut sa bopp doo xam li nga doon démb cere tant que fàttewut ne mooy cere du xam ne mooy dugub te pourtant musta ñàkk doon dugub même bi mu doyee cere bàyyi ne ko sayyidu rusli mustafahum shafiu yowma azzi tashfii kulli rasuli rahmatul xalqi asluhu man anaala alxissa wal aqla bura kull alili habibullahi aljalilu qadiman minhu naala alkamalu kull kamili durratun kuwina albariyatu minhu fahuwa aslu alfuruci baada alusuli almustafa min qabl nachati aadam walkawnu lam tuftax lahu axlaaqu bàyyi mu ne ko sayidu rusli yónnantu yi moom waxatut nit ñu ordinaire yi mu ne ko yaay sayidu rusli yónnantu yépp buñ bokkee dajee yow yaay seen sang mustafaahum yaay ak tànneef ca ñoom xam ngeen li saalum di wax otaj saalum yi nekk Dakar sax ñi ngi koy fàtte boo góobee sa dugub ja walla nga dem damm sa mboq ma xolli cër bi ci kaw nga xool ko gis ne cag-cag la ba ca bopp ba amul benn pepp bu manqué lépp a fees nga ne kii kon naa ko denc jiw parce que tànneef la moom ngay gis saalum ñi di ko ràbb di ko wékk ci kaw néeg yi bu dugub ba ak bu mboq ba loolu moom la ñuy wax ottoj yónnantu bi mooy loolu ci yónnantu yi mooy ottoj moom la ñeneen ñi di wax raas sa gubu tànn gub biñ tànn nga xam ne mooy war a jur si ay tànneef ëllëg moom la kon yónnantu yi ku ci ñëw ak maqaama boo mën ci toogee rek bàyyi mu ne la kii ngeen di xam ni mooy sayyidu rusli moo leen di ramm bés buñ dajee ngir rammante mooy yërmande yàlla ji ñeel mbindeef yépp te ci moom kat la yàlla di éveiller conscience yi te ci moom la yàlla di fajee feebar yi yan feebar la ndax feebar yi bopp buy métti ak tànk buy métti déedéet mooy xol bu feebar ci yàlla ba réere yàlla ci yonent bi lañ koy fajee mooy soppe bi yàlla bi ca démb waaye tamit ku am ak mat ci moom nga ko amee loolu la bàyyi di wax ne rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama
دائما ومعظما رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما فنشتكو تسلية الحق وحده لذاك أتانا قاسما ومقسما فآي جميع الرسل لآل محمد ومنوا إليه كل شأن معمما. non dëgg-dëgg yal nañu yàlla fayal Cheikh Ibrahim gis nga mi ngi am galgal yoo xam ne gisal ku kaalawu te bàyyi parewut ci moom mu di la rey wax ju bëri nga dem rek wax ko loolu rasulun minal mawla wa aadamu lam yakun yàlla yónni na ko mu jógee ca jëmmam ja te fekk na aadama bindaguñ ko rasulun minal mawla bàyyi waxaat na ko fu gën a garaaw soo demee ca sirul akbaram ba ma ngi fay wax ne allahuma arsala illa muhammada yàlla yónniwut ku dul muhammad mais irsaal googu duwut irsaal ak nubuwa kooku yónniwuñ sa jëmm dañ laa jox message bu jëm ci ay jëmm donc dañoo jël dara jox la ko pour nga propager ko mu jàll boobu duwut risaala xaq risaala ak dëgg gi mooy jëmm ji génnee ci jëmm ji te xaqiqatu muhammad yi rekk mos a génnee ci jëmm yàlla ji kon rasulun minal mawla wa aadamu lam yakun te xaqiqatu muhammad yi ba muy def pël di génn fekkagut aadama am ndax lay war a meññi aadama ñëwagut wa yabqa rasulan waaye nag buñ demee ba ëllëg ba àddina taxaw ba nit ñi nekk fi buñ demee ba 571 miladi danaa wàccee jëmm joon xam ne 40 ans après muy 611 miladi danaa ko yónni bu boobaa nag wa yabqa rasulan mu door a ñëw nag dellu si at fi alamil baqaa yi nekkaat ab yónnantu bu yàlla yónni ci mbindeef yi bu njëkk ba def koo yónni mais yónniwu ko ci kenn yónniwut ko fenn nit nag ndax génnut fi mu nekkoon ndax feneen amut fudut fi mu nekkoon domaine réservé la domaine réservé jëmmi yàlla jee fi nekkoon dara nekku fi mu ne peut-être benn affaire ne li may wéttale fii laa koy jëlee fu mu koy taaj feneen amut fudut boppam donc domaine réservé lay doon ci biiram lu ñëwati fa lay jógee te jëlli bilaa nisba beneen te jëlli bilaa nisba beneen te jëlli bu mujj booba bu jógee nga xam ne mooy frontière nga kooka rek a sañ a wax ne leneen dootu ñëw doonati te jëlli maay nihaayatu te jëlliyaat maay bitaayatul maxluqaat yi loolu rek a tax mu sañ a wax li nga doon wax ne ana nafsu wal afaq lu ñëwati rek ci man lay jógee moom rek a ko sañ a wax moo tax bàyyi ne durratun kuwinal bariyatu minhu mooy peng bi nga xam ne lii war a ñëw si mbindeef yi war a ñëw si ci peng boobu lay jógee peng xam ngeen ko boo xollee gerte doom boobu ngay jël war koo yëy loolu pengab gerte la leneen loo dem xabba ba ca nekk loolu la mu ne durratun kuwinal bariyatu minhu fa huwa aslul furu'i mooy cosaanal furuu yi fi ñëw bànqaas yi kat ci moom lañ jógee nga ne ko ah mu ne la baadal usuli waaye dem ba cosaan ya la njëkk a meññi door a ñëw meññi si furuu yi ndax su fekkee ne ci aalimu baatin la xaqiqatu muhammadiya moo meññi ñaari xaqaayiq yii ñëw ci gannaawam lu dul xaqil baxta boobu rek mooy bi ko meññi bu dul moom boo ñëwatee ci moom nga jógee kon nag moom su ñëwee duratun kuwinal bariyatu minhu ci baatin ak ci zahir parce que baatinam moo meññi baatin yi waaye baatinam moo meññi baatin yi meññi zahir kon ba tey moo leen meññi yónnantu boobu nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ak cër bi mu am ci yónnantu bi yépp daf daan def li ñuy wax tajjidul ahdi daf daan beesalaat kóllëreem te ci ngeen nekk tant bi ngeen tant di ko defal yónnantu bi beesalaat kóllëre la seen digganteeg yónnantu bi mais beesalaat kóllëre la seen digganteeg ki tax ngeen xam yónnantu bi muy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu te pourtant bu ñu ko guddi gi mayee bu ñu ko li des ci guddi gi mayee danañ dem ba xam ne moom moo tax ñuy xam yónnantu bi parce que mi ngi fi yoon de waaye ne menteeng ci jëmmam ji kenn mësu koo def ci jamonoy Cheikh Ibrahima jëm si nii kenn mësu koo def lu dul ci buntam ndax wasaayil yi d'accord nañ ne ñett la moo na ci zahir sax wasaayil yi ñett lañ benn nga jël luy dem ci suuf wala nga jël luy dem ci ndox mi wala nga jël luy dem ci jaww ji
loolu mooy muwaasalaat yi. kon wasiila ñett rek la ànd ak yónnant bi topp ko ci jëf ak wax dana yeggale ci yàlla. buntu boobu tëj na keroog bañ indee xutbu zamaani nga xam ne léegi faydu tàkk na ki yàlla indi pour muy màng jaam yi di yóbbu ñëw na buntu boobu moom amatut. demal ci mutaabaati nabi junney at doo am wusul daan na am de parce que booba dañoo ubbeegut baytu bunti faydu waaye bi ñu ubbee buntu faydu bi porox ndollu yépp tëj nañ leen. beneen bi mooy nga dem jël ay askar nekk ca turi yàlla wa nga dem dëkk ak moom dëkkal ak moom 40 ans nit ñi dañ daan def li'tikaaf bala ñoo def 30 ans 40 ans yàlla may leen fatu buñ ko xamee dootuñ am kuñ mën a dundat dañuy génn rek topp seen një dem ñaata nit a sànku ci loolu kooku lu muy jëriñ seeti pays bi parce que su fi toogee dana jéem a xamle te moomul mission yi xamle ñaari buntu yooyu yëpp tëj nañ leen léegi benn rek la mooy buntu biñ ne ngaleet albaabil maftuux li kulli man yuridul wuluja ila hadrati qudsihi ku bëgg rek foofu la soo jaarul foofu itam weddil ba dee waaye la Misri waxoon rek xaj boo ne ko xutbu nga taxut koo doon xutbu xutbu yi boo ne ko xaj nga taxut koo doon xaj. Cheikh Ibrahima Niass dafay wax yónnantu bi mu ne ko lakal ahdu minni ya rasulallahi fa innani uhibbuka hatta hiina fi lqabri udfanu lakal ahdu maa ngi beesalaat sama kóllëre yow de mu jógee ci man bàyyi maa ngi beesalaat sama kóllëre ñu ne ko kan la mu ne yónnantu bi sallallahu alayhi wa sallam fay na nii naka man bàyyi day maa ngi sax ci bëgg yónnantu bi même buñ may jang-jangee di ma yóbbu ca xabru ba maa ngi jeex ci mbëggeelam. ah attention bàyyi def na déclaration bu garaaw nee na du dee ku dee bañ koy suuli nu muy continuer di bëggati ku dee moteur ba amee woon bëgg ci yow dafay dee kon su ne même suñ may jang-jangee di yóbbu ca xabru ba waxoon na ko feneen nee na suñ ma suulee ba wan ma gannaaw ma ne ñoo kenn di régler problème yi xoolal ba léegi ku xam yàlla boo ne kuy sa sëriñ mu ne bàyyi foo xamee yàlla ci bàyyi effectivement parce que jógeewul fii moo tax ñi koy gis nag ci place ak temps ca yem foofu rek ñoo perte ñooñu rek a perte Cheikh Ahmed wax na ko léegi bi muy wax ndax bi muy dem mi ngi dem ci zaman mais ismu tamit lam war ca kawam sax boo ko seetloo makaan la parce que ba ngay joxe exemple ne big bi soo ko yëkkatee du zaman mais makaan la parce que espace bu nekk rek place la qaribun hal siqaami tasmau yuqaabiluni yowmi almuxafa almushafau tabibi qaribun sama docteur bi jege si na de hal siqaami tasmau mbaa yow sama feebar bi yaa ngi may dégg weeru rabia bii nga xam ne lu ci ñëw loola dootuma ko yëg ak lu manti doon parce que yónnantu bi moo fooree noonu guddi gi yónnantu bi juddu moom rek mooy guddi ci weer wi guddi goon xam ne guddi gi yépp amut fu ci weer wi dut leeral ndax bu jant bi di so weer wi génn te bu suuxee rek xamal ne fajar xar na kon guddi gi yépp jant baa ngi koy weer waa ngi koy leeral loolu mooy guddi gi yónnantu bi juddu moom nag bàyyi nag ma ngay delluwaat ca weer wa feebar bu mënti am moom xaarul loolu mais nit lu mu ordinaire même ki gëmut yónnantu bi soo fi yore woon taab buy métti wala bëñ buy métti wala bopp buy métti wala tànk buy métti lu méttit bi garaaw waxtu wi yónnantu bi gane si àddina su jotee rek ngelaw liy upp du bokk ak ngelaw li doon upp loola moo lay mayaat aafiya nga mos nelaw tuuti bu waxtu war romboo ca ngay yeew mais waxtu wi yónnantu bi gane àddina benn métit du ci continuer ak nit benn métit du ci continuer ak nit moo tax suufiyanke ba ko waa ji waxee ne ko dama lay defal opération mais il faut ñu anesthésier la mu ne ko man am naa bon xam ne moo gën a fort seen bos mu ne ko ban la mu ne ko suñ demee ba ngelawal fajar li di xar rek danaa la yëkkati son baaraam bi ndax waxtuwul ci la yónnantu bi juddu woon benn métit duñ ko ci yëg boo xottee du ma ko yëg mu ne ko waaye loolu dafay jàll bu jàllee nag métit yu war fee des loolu tax ñu di lay anesthésier waaye dafa xam ne ba mu ko waxee loola su demoon yónnantu bi du bouger dafay toog ànd ak moom gardeel ko métit wi moo tax bàyyi su rabiul awwal teru siyaan mu ne tabibi qaribun sama docteur bi jege si na mbaa yow sama feebar bi dégg nga li ma lay wax loo métti da nga fiy jógee ndax tey damaa am rendez-vous ak ki nga xam ne moom la ñu war a topp ay jeexitalam mooy ki nga xam ne mooy ramm ëllëg
nga ne ko ba tey xamaguma ko mu ne la wa huwa al mustafa xayrul xalaa'iqi ahmadu bihi quutu ruuxi wal qalbu yaxsha'u mu ne la xamagoo ki ma lay wax nga ne ko déedéet mu ne la wa huwa al mustafa mooy tànneef ak yàlla gi mooy gën ji mbindeef mooy ki nga xam ne ca téere yu njëkk ya jógee ca yàlla moom lañ doon ooyee ahmad tey la tudd muhammad waaye démb ahmad la woon su ko siira bi mayee danañ ca jàll kooka kat ñamu roxo ca moom la nekk ragal yàlla it foofa rek la nekk kat mbokk yi ndokkeelaa naa leen léegi waaye danaa dolliwaat ndokkeel leen kooka nag ndegam yàlla daf ñoo nettali ci alquran ne bu koy nettalee solo yónnantu yi jiitu woon mu dalal xolam te yónnantu bee gën a foor ñooña kon yónnantu bi gën a foor lépp suñuy nettalee ay daweem nag kon yaakaar naa ne kon ñun ca kaw rek lañ jëm moo tax bàyyi mu ne la danañ ko lalal gàmmo de ndaxte wallahu arsalahu linnaasi ajmaihim xatmi risalati ma axla wa alaahu taabat sariratuhu faaqat sajiyatuhu qad tamma suratuhu wa tamma maanaahu mbokk yi dañuy wax ne dafa am ñuy wax ne yonti yàlla ibrahima moo gën a foor yonti yàlla muhammad ndax mooy xalilullahi ñi ne yonti yàlla Muusa moo gën a foor yonti yàlla muhammad ndax mooy kalimullahi ñi ne déedéet Isa ibn Maryam moo gën a foor parce que doomi yàlla la wax yi bëri lool bàyyi ne seeni argument doyut ñooñu ngeen di tudd ku ci yàlla may ngëneel mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne yonti yàlla Muusa yàlla wax na ak moom waaye fu mu waxee ak moom Tuur Sina ci suuf la waxee ak moom yonent yàlla Muhammad bi yàlla di wax ak moom dafa dem ba kawi kaw mu wax fa ak moom yonent yàlla Muusa li yàlla wax ak moom yépp alquran nettali na ko lan moo nekk ci sa loxo bi mu ne aw xeet dama ciy bàccal sama gàtt yi dama ci lii dama am na yeneen mbóot yu yeneen mbir yu ci nekk loola muy wax yépp yàlla daf ko nettali ci alquran te ci suuf la yàlla waxee ak moom yonent yàlla Muhammad yàlla daf ne ko cas dem ak moom ba kawi kaw mu wax faak moom te la wax ak moom nettaliwut ko daf ne fa awha ila abdihi ma awha yàlla yankiwal jaamam balam ko yankiwal xoolal ni mu ko nëbbee ki nga waxat ci digg mbooloo mi li ngay wax ak moom ñëpp dégg ko ak ki nga jàpp ci loxo bi tëjoog moom wax ak moom yéen ñaar rek ngeen xam ko kooka nga gën a fonk ci ka ca des pourtant ñiy wax ci yonent yàlla Isa kawteef ak nim juddoo rek la dafa am yaay te amut baay rek ñu ne kon yàllaa ko jur non yàlla dafay taaj ñeenti xaqaayiq jëmmi zaatoom ak te jëlleem xaqiqatu muhammadiya ak ahmadiya ak ibrahimiya soo ko boolantee muy ñeent yooyu ñooy butuun yi bim ñëwee bay jàllu si ci maxluqaat yi moo ndiyaat ñeent mooy maddiyatil arba al asasiyatil arba mooy lan mooy suuf ndox ngelaw ak safara ndax ñeent yooyu la sëriñ tariyaax yi am Baay Jóob bu la bëggee jàpp dafay xisaab ba xam suuf nga am ndox nga am safara nga am nangam nga fa lañ lay jaaree ji su ñuy am ci yow dara am ci yow dara mais fekk na am na ñoo xam ne blindé nañ leen bañ toog ndax ku jox sa bopp Cheikh Ibrahim mu yóbbu la ba ca pays yàlla ba nga dokkooka te kenn mënta jàpp yàlla yow rëcc nga feeg wàccoo nag waaye boo wàccee it wàcc nga nag kon daal ku mën a tagal tag a gën xam nga waa ji yóbbu soxnaam muy am doom nekk ci situation yu garaaw mu dégg si karne géew boobu bàyyee ko moom foofa rek laay dem bàyyi régler son problème mu ñëw toog ñu téléphoné ko ne ko sa soxna am na do mais pourquoi du am mais kooku wàccut bu wàccoon fa lay toog naan ana docteur bi ordonnance bi mais daf koo dénk ki jara dénk mu sàmmal ko ko nun rek la nag waaye nag yàlla mayut ko ñëpp sama classe gi yéex lool dañuy toog rek foog ne yépp ci zawahir yi la rek su ko defee yépp di tardé yonent yàlla Isa ñu ne nim juddoo la parce que dafa am yaay te amut bàyyi yàlla xaqaayiq yi nekk fi moo indi maddiyatul arba waaw léegi war a indi ay mbindeefam war a indi nit te nit la bëgg mu doon xalifaam
mais kon foog mu créer ñeenti nit ñu bokkut il faut yàlla indi ñeenti nit ñu bokkut moo tax mu indi aadama amut ndey amut baay ñun ñu doon contraire am ndey am baay mu indi Hawa mu am baay te amul ndey ndax ci faar ak càmmooy ak aadama la jógee donc ci góor la jógee sans jigéen mu indi Isa mu jógee ci jigéen sans góor ñoom itam mu doon safaanam muy ñeenti mbindeef yi doon xalifa yàlla lu ci spécial su fekkee ne mu am yaay te amul baay moo spécial kon aadamaa ko gën a fort moom mi amul yaay amul baay kon Hawa ko gën a fort moom mi jógee ci góor sans jigéen waaye ñëpp a yem kenn ku ci nekk dañ laa wutal yoon woo ñëwee su fekkee ne am na lu fort du yow ka ko def moo fort bàyyi ne yónnantu bee leen gën a fort parce que liwaawul hamdi yowmal qiyaama ca loxoom lay nekk mooy ramm moom fa yónnantu yi di ñaanee yonti yàlla Ibrahima naan yàlla may ma nangam yàlla moo koy wax ne ko may naa la nangam yàlla dafay giñ ci juddoom ci bérébam tagg jikkoom tagg lu nekkam te ñeneen ñi ci des amuñ loola mu sàllalu leen te sàllaluwut ko mu rawee leen loola Cheikh Ibrahima ne dama bëgg mu gàtt dama bëgg ngeen xam ne ñooñu ngeen di wax yépp kenn ku ci am grade rek kala ko may mooy yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko déet waay mu ne waaw man bàyyi maa ko wax su ngeen seetloo suñ maam aadama dafay nekk ak iblis tooñ jéggaluñ ko aadama tooñ jéggalu ñu jéggal ko pourquoi parce que waxtu wi muy jéggalu dafa ànd ak kuñ jéggal mu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax boobu yónnantu baa ngi ci ndiggam li lu nit dof xam na ne bi fi aadama nekkee te mbindeef yépp moo leen di meññi kon ñëpp ngi woon ci ndiggam li y compris le prophète sallallahu alayhi wa sallam waxtu wam nekkee ca ndiggam la te kuñ jéggal ko ànd ak moom ñu jéggal la Ahmed Ba mi tey su fekkoon ne moo nekkoon président de la république Baye Diop dem bëgg a dugg ñu ne ko ndax président daf laa mayoon audience mu ne noono ñu ne ko doo dugg mu taxaw mu ñëw ànd ak man ci kër gi fekk xamee nañ ma ak oustaz ma waaxu ñëw gendarme yi duñ ma téye mais comme waa ji man la àndan maa ngi téye ci loxo bi di wax gendarme yi ñemeetuñ koo laaj dara kon dafay jàll te pourtant amul audience mais dafa ànd ak koo xam ne dañ ko bàyyi éternellement temps bu ko neexee waagante dugg temps bu ko neexee waagante génn soo àndeek moom da ngay jàll comme yonent yàlla Muhammad mi ngi àndoon ak Adama moo tax bañ jéggalut Iblis ñu jéggal yonent bi ndax dafa ànd ak Muhammad te Iblis àndutoon ak Muhammad looloo ko may bi yàlla di leen defal examen yi Adama tontu malaaka yi mënuñoo tontu Adama xamut dara waaye dafa am ci ndiggam ku xam lépp kooka mooy tontu à travers sulbam bi muy jaar ci làmmiñ wi di génn malaaka yi foog ne aadamaay tontu fekk ka xam nekk ca biiram mu yonti yàlla Muhammad mooy tontu moo tax Baay di wax ci làmmiñam bi ne minhu naala al gufraana aadamu min qablu wa ilma al asmaa'i min zi salili ما بياه الطبان كل جديد منه أنا ديار بردا سلاما لأبيها برهام غير قليل منه يم الكليم صار يبوسا منه تكليمه وكل جزيل منه رقى روح الكريم لأعلى غير مصلوب وهو غير قتيل منه رقى الكريم لأداء غير مسلوب وهو غير قتيل ثم أيوب يوسف ثم إسماعيل نالوا نجاة جميل صلى الله عليه وسلم Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naa la amee alxufraana ak njéggale kan suñ maam Adama waaye bañ koy def examen ci asmaaw yi itam la taxoon mu tontu li nekkoon ci ndiggam li la mu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo na tuufaan ma ba mu ñëwee la tere woon nuux lab ca gaalam ga xam nga tuufaan mooy ndox day ballee ci suuf mais également day jógee ci asamaan loolu mooy tuufaan xam nga gaal su fekkee ne ndox mi ngi ballee ci suuf bu gaal ba nut mën naa ñàkk sol ndox mais ndox mi jógee ci kaw suñ ko tëjut foog mu duy ndox te gaal ga tëjuñ ko woon ñoom ña ngi ca biir waaye boobu fekk na nuux yonti yàlla Muhammad mi ngi ci ndiggam lii
te couverture bu mag la moo gën a yaatu gaal loolaa taxoon ndox mi du ko percé di dugg ci gaal gi kon su sauvé yonti yàlla Muhammad mi mu nekkatoon la suñ maam Ibrahima bañ taxanee ñetti weer taal ko ba mu doon sébb ba tàkk ba xonq cur ñu beelaa beel ko sànni ci biir safara si di tàkk yàlla ne safara si nekkal sedd te nekkal seddab jàmm suñ maam Ibrahima nekk ca di jàllar bi ko ci biir safara si te lakkut parce que dafa ànd ak ku du lakk muy yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nekkoon ca ndigg la loola moo ko may matt yàlla ca doon pom meññetu pom di lekk di génn ci biir safara si mu di ko lekk la ca doon ndarkoso la ca doon mango matt ma lu ci nekk la nga daan meññ ba nga tooyee doom yu tooy yi mooy fekk suñ maam Ibrahima fa mu tëdd muy lekk waaye xoolal ba ko bàyyi di wax waxut Ibrahima waaye li abihi barhaama la wax mag ñuy delloo si parce que wax nañu ne am na luy ñëw si ëllëg tey day kooka Ibrahima la de waaye ci barhaama lay mujj kon nag kii nga xam ne mooy bàyyi lépp mooy barhaama loola tax bàyyi ba mu koy tëgg waxut Ibrahima waaye barhaama la wax ndax noppal nit ñi waaye yonti yàlla Moussa ba muy dóor etam wi di traversé bañ koy teg ci kàndaama gi muy dox ba ñëw kër Firawna ci biir ndox mi te labut parce que yonti yàlla Muhammad moo nekkoon ci ndiggam li te dafa sauvé ku sauvé lu ànd ak moom Isa ibnu Maryam bañ koy yéegal ñu ne rey nañ ko yàlla ne reyuñ ko salabuñ ko man yàlla maa koy yéegee la taxoon ñu yéegee ko dafa ànd ak lu warta dee mooy yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yuusuf ak Ismaïl kenn ku nekk ci ñoom la tax a mucc dafa fekk yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci sa ndigg loolu nag dana tax nit ñi ne waaye loolu bàyyi ña sa ko wax rek parce que boo xamut waa ji rek nga koy wax هنيئا لإبراهيم لاح هلال بدا للناظرين جماله